2010 ba léegi nemmeekuñu benn yoon fii ci Sénégal jàngoroy poliomyélite ngir saxal ak dëgëral sunu taxawaay bokk ci réew yi nga xam ne dañoo mucc ci doomu jàngoroy poliomyélite jiy wër Sénégal dana amal ay bëccëg yoo xam ne dañuy ñàkk sunu tuut tànk yi amagul juróomi at. réew soo ko bëggee tàggat da ngay defar ndaw ya boo defaree ndaw ya ndaw yooyu bu ëllëgee suñu màggee ñooy njariñu réew mi li lay aar jàppale la ngir sa ëllëg mën a baax su ñëwee wut si la yaa ko war a gën a mën a ñooxu dugal ko ci sa biir ngir njariñ la ci yow ñoo ngi ñaan ñépp ñu jóg ñoo ngi ñaan ñépp tàllal nañ leen loxo ñoo ngi ñaan fu ñu fëgg bala ñu leen a fëgg nañu génn gàttanduñu tàllal ñuy loxo ànd ak ñoom ci liggéey bii ñu jëm ci wér-gi-yaram. ñàkk vitamine A ak garabu saar ñetti jëfangoog yu am doole ci dundinu tuut tànk yi